أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, noo ngi sant yàlla bu baax ci fekkeloo gim nu fekkeloo waat weer wu tedd wi di weeru koor, chahru ramadan al mubarak. di ko ñaan nag mu defal nu kàttan akuk wér te musal nu ci seytaane ba nu woor ko na mu ko bëgge, tam nangul nu lépp ci daraje ngeen ngi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi, ni nu ko baaxoo defe ci weeru koor, muy waxtaan ci luy jariñ jullit bi ci diineem ak ci àddunaam, ci noo xam ne dina tënku te leer, maanaam ci na mu gën a gàtte te gën ne leere, ngir ki koy déglu bañ cee tàyyi te du jël ci waxtoom lu bari. loolu nag lanu fas yéenee tàmbali tey, di ñaan yàlla mu boole ñu ci njariñ te nangul nu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi, jaam bu ne war nay xalaat lu tax yàlla bind ko, maanaam lan mooy sababu amam, lan moo ko tax a ñëw àdduna. yàlla sàkkunu ngir sàkkantu, sàkkunu ngiruk neen. sunu borom subhanahu wa ta'ala lum def rekk am na lu tax, nga xam ko walla nga umpule ko. waaye moom subhanahu wa ta'ala moo wax ci alquraanul karim ne: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. dara taxut ma bind nit ak jinne lu dut ngir ñu jaamu ma. kon jaamu yàlla moo tax yàlla sàkkunu, jaamu yàlla mooy sababuk sunug am, jaamu yàlla moo tax yàlla wàcce nu àdduna. sunu borom subhanahu wa ta'ala naka jekk moo fi nekk, amut fu mu tàmbalee. laneen lu dul moom moo la sàkk, kon lu dul moom rekk mbindeef la. kon moom moomi moom ñépp, moom lépp, kon mooy buur, ñépp ay jaamam lañ. jaam nag jaamu rekk a ko war, te moom rekk lanu yàlla minu moom sant, moom jaamu. wa ma umiru illa li yacbudu allaha. subhanahu wa ta'ala moo wax ne santu ñu leen lu dul ngeen jaamu yàlla. wa ma umiru illa li yacbudu allah. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane: ya Mucaaz, atadri ma xaqu llahi ala alcibaadi wa ma xaqu alcibaadi ala allahi? qaala Mucaaz: allahu wa rasuluhu aclamu. qaala sallallahu alayhi wa sallam: fa inna xaqa allahi ala alcibaadi an yacbuduuhu
ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. صلى الله عليه وسلم dane Muaad ndax xam nga xaq yàlla ci jaam ñi ak xaqi jaam ñi ci yàlla? Muaad ne ko yàlla ko yonenteem dañ ñoo ko xam. sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaqi yàlla ci jaam ñi mooy jaam ñi jaamu ko te bañ koo booleeg dara. xaqi jaam ñi ci yàlla nag mooy jaam ñi yàlla bañ cee mbugal kenn ku ko ciy jaamu te bañ koo wutal ndend. xaq yàlla nag bokk yi moom lañu war a jiital ci xaqi kum mën a doon. kon warteef wi njëkk ci nit ki maanaam li ko gën a war ci leneen lu mën a doon mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla moom la jaam bi war a jiital ci lépp. bu la dara taxa sàggane jaamu yàlla. bu dee looy wut la loolee xamal ne ci loxoy yàlla la nekk moom mi la sant nga jaamu ko. bu dee loo ragal la di ko daw xamal ne loolee ci noteelug yàlla mi la sant nga jaamu ko la nekk. kon yow li la war te kenn du la ko defal muy jaamu yàlla nekk ca rekk te bàyyee yàlla li nekk ci loxoom mooy maye mooy musale te li gën rekk lay def. bokk yi yónnente bu yàlla masa yónni rekk dara waralu ko lu dul ngir mu xamle ne amul benn buur bu dul yàlla te warteef la ci bépp jaam mu jaamu ko moom dong moom subhaanahu wa taala. loolu rekk moo doonoon mission yi bépp yónnante bu fi masa ñëw. sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko wax ci alquraanu karim wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. ba tey wa laqad bacatna fi kulli ummatin rasulan an ubudu allaha wajtanibu taaguut. looloo tax bokk yi ku jaamuwut yàlla doo am wenn lay ëllëg ca kanamu sa borom. jaamu yàlla nag ci gàttal manees na koo tënk ci ñaari xaaj. xaaj bu njëkk bi dafa war ci jaam bi muy julli juróom yi ci bés bi, jullik ajjuma, woor weeru koor, génne azaka ci alal ju ko mate, aj màkka bu ko manee. yooyu nag farata lañ, yàlla ko santaane. ku ko def yàlla fay na, ku ko defut yàlla duma la. xaajum ñaareel bi nag dañu ko sopp. kon ci tënk rekk ci xaajum ñaareel boobu mooy lépp loo xam ne yàlla sopp na ko, yàlla gërëm na ko, muy ay jëf walay wax walla sax muy loo denc ci sa xol te boo ko defut woon ay duma du la ca fekk. jaamu yàlla nag bokk yi wàccut kenn ku ànd akum xelam bi mu nekkee mu kàllaf ba ba muy faatu. wa'bud rabbaka xatta yaatiyaka al yaqiin. daraja ju ñu mën a am fa yàlla, maqaama yu ñu mën a am ëllëg di àllaaxira, xéewal yu ñu fa mën a am ca àllaaxira, jaamu yàlla rekk nu ko mën a may. ku jaamut yàlla nag dinga mujj doon jaamu seytaane, jaamu àdduna ak jaamu bànneex, te kon doo mucc ëllëg yawmal qiyaama. yàlla nanu yàlla musal ci ñoom bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam
donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.